Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur les ministres, honorables députés, chers collègues, face à vous, représentants du peuple, je me présente aujourd'hui, l'âme sereine, portant la dignité d'une républicaine engagée qui a consacré 40 ans de sa vie à l'intérêt général, à la justice sociale et à la protection des plus vulnérables, et très souvent à de très hautes responsabilités, dont 5 ans comme ministre. C'est avec gravité, mais la conscience tranquille, que je prends la parole face à des accusations fallacieuses de complicité de détournement de deniers publics. Je suis devant vous pour éclairer l'opinion nationale sur la réalité d'un dossier de vérification strictement comptable devenu à tort une affaire politique. Les chiffres évoqués, 57 062 000 francs CFA, qui, après rectification des erreurs de calcul, élimination des doublons, s'élèvent en réalité à 44 813 700 francs CFA. Face à cette Assemblée, je déclare solennellement, je n'ai été ni complice, ni témoin, ni témoin passif d'un quelconque enrichissement illicite. Ma vie est un livre ouvert, mon patrimoine connu, mon engagement constant. Les faits sont indiscutables. Chers collègues, rappelons les faits. En ma qualité de ministre, et conformément aux orientations du Conseil des ministres du 2 avril 2020, j'ai défini une stratégie humanitaire urgente pour les enfants en situation de rue, mis en place un comité d'experts pour garantir la transparence des dépenses, veiller scrupuleusement à l'application des directives présidentielles. Le résultat, 5 089 enfants retirés de la rue, protégés, nourris et rendus à leur chaleur de leur famille. Je suis devant vous, une élue de la République, fière de son intégrité. Je fais confiance en notre justice et à sa capacité de faire triompher la vérité. Honorable représentant du peuple, je vous le dis avec force, il n'y en a eu aucun enrichissement, ni détournement, ni complicité. Il y a eu une action humanitaire menée avec dévouement pour les enfants de notre nation. Ma position est claire, que la lumière soit faite, que les pièces justificatives soient examinées, que les bénéficiaires soient entendus. Je pense que la vérité triomphera. Assalamu alaikum, maa ngi wax ak waa Sénégal di wax ak samay mbokk samay soppe samay am di jàmm di wax ne tey tuuma bi ma tegal fii Sénégal ak a metti ci man ak a diis ci man ci ma bëgg ci ñi ma xam ci ñi ma àndal bi ma nekk xale ba nëgë ni sii fii laa juddoo Sénégal fii 57 rue Félix Faure maam mu ma am nag afisu alxuraan ga maam mu am jiite nga daara maam mu ma am dañ la xam ci jub dañ la xam ci dëggu dañ la xam ci nekkul islam loolu mooy daw sama deret man def naa Sénégal war nañu xam ne man mii ministère de la famille bi ma ko joxee dama def sama jom sama fulla ak sama fayda liggéey ko en toute responsabilité taxaw li ma war a taxawee jëf li ma war a jëfee ñu indi mën a projet boobu mu nekk projet de retrait des enfants de la rue mu nekk un projet sensible avec beaucoup d'acteurs mu difficile metti ñu liggéey ko nag ci dignité am ci ay résultats 5 089 enfants ont été retournés de la rue delluwaat leen seen affaire yi ñu woo sama DAGE laaj ko saytu ko laaj ko ba xam li ñu la joxoon loo ko def mu wax ci lu ne fu ne tërëm bu fu mu dugg expliqué ko ñu nañ ko da ngay cautionné mu cautionné lan mooy sama yoon lan laa ki def tooñ nag dañ ma ko def ndax dañ maa diffamé man mii 40 ans de ma vie professionnelle 30 ans à la Sénélec 20 ans comme ministre de la femme lu ma ci mës a jox na dama cee teg sama bakkan boo mu jeex tàkk def ko ak loyauté ak dignité tey ñu taxawal ma nañ ma dem haute cour de justice parlons de la haute cour de justice Sénégalais yi xam ne la haute cour de justice dañu defe ne man bu ma demee dañ ma war a rey wala damaa def lu rëy 44 millions lañ ma toppee lan laa def xanaa nekk politicien xanaa nekk opposant waaye opposant defe naa léegi nag xëy na dëll la ci réew mi xëy na fot la ci réew mi waaye li am mooy bëgg buf ta di wal j'ai confiance à ma justice parce que loolu laa juddu mooy sama deret je suis républicaine te jàpp naa sama justice bi dina ma delloo samay ak sama yelleef ba ëllëgëm si bu ma taxawee dina am la tête haute parce que on a sali mon image te loolu duma ko mës a baal jubbante bi ngeen di woote nag fi mu tàmbalee moo tegu dëgg parce que dëgg rek mooy mujj asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi gërëm di sant ñi